asalaamaaleykum mbokk yi ñu amaat mbégte lool dikkaat ci xibaaru météo yi li ci gën a fës xibaar yi mooy tàngaay bi wàññeeku na tuuti parce que boo xoolee ak démb li ñuy saytu fan yi ñu jëm mooy wàññeeku boo xam am nañ ko ci digg réew mi maanaam ci bëccëg bi seddaay bi nag mi fi ba tey sedd guddi bi jëm ci fajar maanaam mu ëbbale rëpp di réew mi yëpp diggante ndakaaru digg réew mi ak bët gànnaar réew mi yëpp fajar gi ak guddi gi nañ ràññeele dina sedd bu baax ba tax nañu xool niir yi boo ko xoolee ci Afrique sowu jant niir yooyu xaw naa wàññeeku tamit par rapport ak démb parce que niir yi du ci bari ci côté bët gànnaar réew mi lay nekk ak côté sowu réew mi mais ci digg réew mi ak côté bët saalum réew mi foofu asamaan si dina fa leer bu baax parce que ngelaw li nga xam ne day upp na jóge géej indaale sedd mi ngi fi ba tey mais mi ngi gën a upp ci diggante Ndar Ndakaaru ba ci côté Casamance ngelaw mbooyam nag boo xoolee mi ngi jóge ci Saara bi da upp ci digg réew mi tamit ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg li ñuy xool mooy seddaay bi fu muy gën a tuutee mooy Mbuur mu am fukki degré ak juróom benn foofu mooy gën a sedd Ndakaaru nag moom du sedd lool parce que na am ñaar fukki degré juróom boo leen xoolee Mbuur ak Ndakaaru fukki degré ak juróom-ñeenti degré wàññal la leen parce que Mbuur mooy gën a sedd bu ñu demee ba ci bët Saalum réew ñaar fukki degré la ñuy am ci côté diggante Ziguinchor ak Sédhiou fukki degré ak juróom-ñaar fële ci Kolda foofu tamit fajar gi dina sedd mais digg réew mi seddaay bi na wàññeeku tuuti ci wetu Kaolack mu am ñaar fukki degré benn fukki degré juróom-ñeent ñu am ko fële ca Fatick bu ñu demee ba ci kaw tamit naka noonu diggante Saint-Louis ak Thiès fukki degré juróom-ñeent la ñuy am ñaar fukki degré ñu am ko fële ci Louga bu ñu demee ba ci penku bi diggante Matam ak Bakel ñaar fukki degré ak ñaar ñu am ko Matam ñaar fukki degré ñu am ko Bakel ñaar fukki degré benn ñu am Tambacounda ñaar fukki degré ñaar ñu am ko fële ca Kédougou donc bu ñu demee nag ba ci àllarba bi ñu xool tàngooyu bëccëg bi nu muy tëddee boo la xoolee Dakar nu mu tàngee woon démb wàññeeku na bu baax parce que tàngaay bi na feex mooy xaw a tane tuuti boo demee bi ci digg réew mi ndax na am ñaar fukki degré juróom-ñeent li ci des yëpp nag fanweeri degré ak tegal la ñuy am mais li ñu gën a seetlu mooy kat tàngaay guddi gi bi maanaam tàngaay bëccëg bi xaw naa wàññeeku parce que Kaffrine démb bi amoon na ba ñeent fukki degré ñeent bi yoon fanweeri degré juróom-ñett la ñu am tàngaay wàññeeku na bu baax ci digg réew mi fanweeri degré juróom-ñett ñu am ko fële ca Kaolack bu ñu demee ba ci Ziguinchor ñu am fanweeri degré ñeent Sédhiou naka noonu Kolda am fanweeri degré juróom ak asamaan soo xam pareen saa yi mu leer pareen saa yi ñu am ay niir mais niir yi daanaka du bëri loolu bu ñu demee ba ci côté Fouta bi nag ñaar fanweeri degré ñaar lañu am fële ca Podor fanweeri degré juróom benn ñu am ko Matam fanweeri degré juróom fële ca Bakel fanweeri degré juróom ñaar ñu am ko Tambacounda fanweeri degré juróom ñett ñu am ko fële ca Kédougou donc Kédougou ak Kaffrine daal ñooy gën a tàng mais du yegg ñeent fukki degré donc bu ñu ko tënkee tuuti maanaam mbooyo mi ngi fi ba tey mbooy mi taxaw na bu baax ci digg réew mi mais seddaay ba tey mi ngi fii seddaayu guddi bi jëm ci fajar gën a ràññale nag doote Mbuur jëm ba ci côté fële ci Kolda donc mbokk yi loolu la ñu amoon di leen ko jox tey di leen jox di daje ba suba ak jàmm wasalaam